dafa am benn waaju naan rek Ibra Faty moom daanaka dama ne woon du ma wax ci moom sax mais comme dafa taal live démb ñu wax ma ko tey mu doon wax ne ñun dañuy jël ay néew di leen live di wane néew yi di wane seeni cër maanaam yàkkamte fen Ibra Faty bu mu la jaral di wax loo xamul saa borom yàlla nee na wala taqfu maa laysa laka bihi ilm. bismillah barke borom Touba maanaam vidéo bii nga def danga cee wane ne yow amoo xel amoo diine premièrement li tax amoo xel jamono jii ñu toll nga xam ne lu waaye wax day indi preuve yow nga def xawaarij di ab wahabis man may sufyanke di ahlu sunna ñuy ay noon nga xam ne li ma yonent bi digal ci yow mooy fa ida laqitumuhum faxtuluhum fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yowmal qiyaamati nga ne yow fekki woo ko de nga ne ay nit ñoo la nettali ne man damaa taal live ne dangaa jël néew yi teg leen di wane seeni cër loolu boo ko diggee am xel rek xam nga ne loolu du dëgg mais comme que gëm nga ko nga waroon a teg xanaa enregistrement yomb na ñoom ñu enregistré ma tegal la vidéo bi nga dégg fi may waxee loolu pour nga mën a wàccoog nit ñi ne li nga wax dëgg la loolu wane na ne amoo xel li wane ne amoo diine in jaakum faasiqun bi naba in fa tabayyanu ana tabayyun gi nga def kon amoo xel amoo diine wane nga loolu léegi nag tax nga ma def lu ma mës a def mooy dugg ci samay live xool enregistrement yi génne fii teg li ma waxoon ba xam dama ne yow da ngay teg néew di wane seeni cër ñu xool man ak yow kan mooy wax lu dul dëgg su ma bëggee wax ne man yow sangkat néew bi da ngay fen damay teg say fen te ci fin bi dinaa wane waat goo waat ne waxoo baat sàngam bi vaar bi dikkee nga wax baat boobu loolu mooy ay fen man moom damay teg vidéo li nga waxoon nit ñi yëpp di ko dégg yow nag bis boo amee vidéo bi wane ne man damaa wax ne yow dangaa teg ay néew de wane seeni cër nga teg ko nit ñi xam ne man maay fenkat bi te wallaahi loolu amut ki la ko wax day fen yow mi ko gëm da ngeen a ànd gëm ay fen te loolu moom mooy seen màndarga wa fil mubtadiati laa siyamal mujassima ziyadatun laa tuujadu fi xayrihim loolu sutkee ko wax nee na wax wa annahum yarawna al kadiba li nusrati mazhabihim da ngeen ni fen ngir dëgëral li ngeen nekk léegi man maa ngi lay tegal li ma waxoon ca live ba après ma teg say fen nag yow ba xam yow di nga mën a ñëwaat indi enregistrement bi wane ne man dama ne dangaa teg ay néew di wane seeni cër bismillah. sëñ Mohamed Taha waxal ak seen sangkat néew bi mu bàyyi néew yi muy publicité sangum néew buñ ko dalee def boobu juddoogul moom mu defee ne moo dàq sang néew ci àddina bi fu mu toll seen costume yooyu xaw ma ab costume la xaw ma seen hôtesse yooyu sang néew daa jar a soli hôtesse yow yaa ngi sang néew di ko delloo ci yàlla war a dellu ci yàlla di sol ay hôtesse di sakk war na yàlla waa bis du diinay dara du diinay dara diinay folklore rek caaxaan kese la mbirum néew mbirum sutura la sangal te yàlla tax yàlla boo sang néew bu ma xam néew Sufyaanke moom bu ci jox sa bopp sangat néew boobu ne ci TikTok bi di fen rek di jël néew yi bëgg leen a jàppee business am ay néew nuñ koy businessé fu ne mu dem fa takk kiyam yooyu rek mel ni ba àdduna tukkee ba yàlla sàkkee àdduna ba léegi moom moo xam ni ñuy sangee néew. kon man ba may wax lii laa doon wax mooy méccam sang néew mi nga jël di ko ngestale ak di ko góndee foo dem yóbbu ko fa sol seen hôtesse yooyu mooy yooyu ñu toggkat yi di sol xaw ma ay tablier la tudd xaw ma loolu laa doon wax ne yow dangaa judd fekk nit ñi sang néew te danga dee nit ñi continuer di sang néew ñoo la ko dàq fopp te kenn indiwu ko ci TikTok bi di ko ngestaleeg di ko góndeeg di ko businessé di ko dóoree martu ak dàq ginaar waxaale sa soxla loolu laa doon wax waaye xam nga ne boo amoon xel nit du la wax ne dangaa jël am néew kan ban famille moo lay bàyyee am néew nga koy teg ci TikTok bii di yëkkati ay cëram nekkal doomu aadama bañ la ko waxee nga waroon a am xel léegi nag man damay wane say fen mooy débat boo xam ne nii dangaa waat ci yàlla ne baat sàngam waxoo ko te da nga doon modéré de ñu indi vaar fekk yaa wax baat bi buñ paree nag nga ñëw man indi loo xam ne nii dama ko wax te du dëgg bismillah. man da nga woo abu kii ne ko comme taqdis ngeen doon kii tudd nga baatu taqdis ne ko xaw ma mu guddee ya sa aju billaahi wallaahi wa taala tudduma turu taqdis. léegi tegaatal capture bi tegaat ko. yéen a ko dégg kon mu waat ci yàlla billaahi wallaahi wa taalaahi tudduma baatu taqdis dañ leen dem ci vaar bi ba xam tudd na baatu taqdis wala tudd ko. uridu axan lii fii haadihi alqaryati comme tey jël nañ taqdis comme tey jël nañ taqdis tey jël nañ taqdis comme tey jël nañ taqdis. man da nga woo abu kii ne ko comme taqdis ngeen doon kii tudd nga baatu taqdis ne ko xaw ma mu guddee ya sa aju billaahi wallaahi wa taala tudduma turu taqdis. léegi àdduna bi fii la toll boo tuumaalee nit na ngay teg audio yi ñu dégg ko parce que tuuma dafa garaaw
man nag teg naa say audio wane ne dangaa waat ci yàlla billahi wallahi wataalaahi tudd ma turu taqdis ma indil la vaar bi nga tudd baatu taqdis muy ay fen yu leer yow indil fu ma waxee ne dangaa jël ab néew teg ko ci TikTok bi di wane ay cëram wallahi maa ngi waat ci yàlla ne doo ko génne jërëjëfe borom Touba. su ngeen ne li ngeen nekk dëgg la lu baax la jël leen téere mag ñi ngeen jàngale ko ci jàkka yeeg jumaa yi comme ñun ni ñuy def ñun de ñu ngi tafsir ñee ñu ngi jàngale Buxaari ñii di jàngale Muslim te boobu ba léegi ñu ngi koy jàngale ci jàkka yi yéen ñi ngeen ñoom ngeen gëm génn leen seen téere ngeen toog ci jàkka yi jàngale ko ngeen xool kon danañu xam fu dëgg féete ku ñeme ci yéen rek ci ustaas yi mbal ci télé ak rajo yi ku ci ñeme jëlal benn téere sa téere mag nga def ko ci benn jàkk nga def dar nga xool nga defal dar fi comme ni Omar Sall di def defal dar fi comme ni Ahmed Lo di def defal dar fi comme ni Ibrahima Khalil Lo di def defal dar fi comme ni Mor Kebe di def ko ci sa téere mag ñi ngay wax génn ko nga def ko su ngeen ñemee ñëw leen qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin génn leen téere yooyu ngeen di wax ngeen jàngale ko kenn ci yéen ñemewul toog ci jàkka même sa jàkkay bopp ñeme woo faa toog jàngale li sa mag bind ñemewoo ko kon boo ñu toppee di coow ñun dañuy toog jël seetaan ba neexul waaye oustaz Omar Sall li mu wax dëgg la de man de Baye Omar noppalul te kon ne say lépp bëggoon naa nag comme dëkk sàngam yi nga ñuy wax ak benn pàcceer barab sàngam ngay wax léeboon bu ko defee waa jàkka ji ni lippoon nga doo eggale wala nga ni ceex naa leen Omar yow ak manqué te sax daa nekk ci yow ndax yow boo fi nekkee naan bu fekkee ne li ngeen nekk dëgg la dee leen jàngale téere yu mag yi ci jumaa yi ak jàkka yi Omar jàngale téere yu mag yi ci jumaa yi ak jàkka yi ñooñu ngay tudd di leen naw di leen joxe misaal ñu ci ëpp téere mag ngi lañ jàng ci jàkka yi ak jumaa yi doo ko jaxasoo ak naar yi gëm leen di leen topp nga topp seen ginnaaw yoo di yeppar benn ci docteur Ahmad Lo Touba la jàngi téere yu mag ñi de ci biir jumaa yi Touba ja fa la jàngi téere yu bari ci mag yi moom sax da koy wax waaw ba génn réew mi doo ko xam leneen lu mu ci yokk ba ànd ak naar yi Ibrahima Khalil Lo noonu ñu ci des noonu yow mi sax bu dee li nga nett ci sa nett yi jàll dëgg la kon téere mag yi jàng nga ko ndax nett li nga ba ne génn góor ci Saalum gu la doon jàngal miiras yaakaar naa moom téere mag ñi la ñuy jàngale waaw doo ko jàngale yeneen téere te yow jàpp naa ne ci réew mi nga jàngi lépp sam jàng téere mag ñi nga wax ni jàng nga ko yow say nett laa wax de say nett sax daa wóorut moom ñun de taalibe yi Sëñ Tuubaa jumaa ji gën a magle rëy la ñu ngi fay jàngale téere Sëñ Tuubaa yi muy jumaa yi Tuubaa depuis jamono Sëriñ Fadilu ba fii ma waxee yow nag boo demee Daaru Muxti Njaareem ba ci Masaalikul Jinaan gii ñu ubbi bu yàggut ñu ngi fi jàngale téere mag ñi kon alhamdulilah ñun moom suñu jàkk ñu ngi fiy jàngale téere mag ñi ak ay junniy daara yoo xam ne bu gone gi jàngee ba sori wala mu mokkal wala mu miin dañ koy tëral téere sëriñ bi waaw tàmbalee ci tasawudu sixaar jawharu nafis ñoom tasawudu shubbaan noonu lañ koy toppee bu dee ci wàllum nax ñu jàngal ko saxaatu tulaab noonu lay jàngi ba ci Masaalikul Jinaan boole ko di jàng nag yeneen téere yi xam-xam yi alfiya toog ay misbaaxu saalika fiqat ba ci xalil di jàng yeneen am na ñuy jàng ba Shu'araa yu mel noonu kon wax dëgg yàlla ñun wax daa waxoo ñun ñu ne téere si ñu ngi koy jàngale bu dee téere yi di salaatu ala nabi ak bàkk yàlla yonent bi dañ koy jàng di ci barkeelu ndax jàpp ni moom bàkku yàlla ak jullit yonent bi ak kañ ko ak wane ay baax-baaxam koo koy jàng yaa ngi def lu baax ñu cay barkeelu waaye bu jës bu muqaddimaat mimiya noonu waaye téere yi mbind ci xam-xam fiq ak tawhid ak tasawuf Omar ñu ngi koy jàng gu doy sëkk ci jàkk yi ak ci jumaa yi ak ci junniy daara ci Sénégal ba ci ñi tukki nekk bi dim réew seenu njaboot ne fa sax ñu ci baree bari dañuy dem ci kër sëñ Tuubaa ya di fa jàngi téere sëñ bi kon xaw mu ñëwee waaye ñu ngi jàng téere mag yi digg naa ne ñu ngi tafsir yow di musuma dégg sab tafsir ndax yow foo nar a tafsir ay xissa nga fay nettali yow moom dëgguwoo waaw ay Mor Kebe ak ay nangam ñun ñëpp ñun jiitaluñ leen xooluñu leen dégg nga beneen bi nga naan ñu ngi jàngale ay Buxaari yow Buxaari yi téere mag ñaan la seen téere mag la Buxaari yu koy julli yëpp ko bokk ak muslim fan ngeen jàngale Buxaari ak muslim forcé ni addis rek Omar dëggul te wax ju am njariñ ku ñàkk fayda nga te bëgg ab ay wax yoo xam ne teewoo ko fenn waaw abonné leen tey aimé de partager de participer
di envoyé ay kër